dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ yéenekaay xëyndoo tàmbale koog l'info yéenekaay dikkaat na nag ci impact évolution rapide naka jëm ci mentalité bi nga xamante ni si moo am ci sécurité le général Moussa Fall naka dal dinaa àddu sonné na alerte ba nag la mu xam ne rek moo di dañoo janoo ak askan woo xamante ni daanaka fi ñu toll nii dañoo exigeant à l'égard naka des gouvernants ay citoyens yoo xamante ni seen réaction dafay gaaw lool léeg-léeg sax naka dañuy jóg ak organisation boo xamante ni si dafay yéeme lool Moussa Fall naka ci biir yéenekaay bi ne nag faaw rek ñu taxaw nag temmen le quotidien yéenekaay taxaw temmen naka di waajal élection naka li nga xamante ni si moo di tabaati naka ci présidentielle yi Sonko validé le 15 naka yéenekaay bi moo ngay annoncé présidence naka seen leader boobee ci cérémonie d'investiture bi nga xamante war nañ ko amal ca Guédiawaye yéenekaay bi nee na Ousmane Sonko naka ay ñoñom la ñu xamle rek moo dina teew si boobu leen ndaje ci jamono joojee Sud Quotidien présidentielle du 25 février 2024 lay addu APR nag le calme maanaam patt pataaral naka laataa tempête bi naka di daal dee dëkk Farba Ngom Arouna Dia seen xeex boobee ca Fuuta nag moo ngi wéyandi nag ay outsiders yoo xamante ni fi ñu toll daanaka mu nees nañoo méngali naka borom bëñ ñi guddi ku nekk nag yaa ngi buux sa morom ngir taxaw Walf Quotidien ne Benno Bokk Yaakaar nag alliés yi nga xamante ni si daanaka booy xool naka ñàkk nañ seen paru bu yàgg-yàgg bokk na ci naka Moustapha Niasse waa AFP ak ñi nga xamante ni si moo di waa PS naka ñoom ñëpp naka njariñ amatuñ ko gannaaw bi ñu ànd ak Macky Sall booba ak léegi fi ñu toll ni booy xool mu nees nañ ko méngale ak lingom nal nañ leen ba ñu set wecc naka fi mu ne nii l'observateur naka dikkaat ci candidat jëm ci présidentielle 2024 révélation yi nga xamante ni si war nañ koo teg rek na ci homme du président maanaam Macky Sall ki nga xamante ni war na koo teg ku war a méngoog moom koo xamante ni si nuróo naag moom kuy doxalee ay doxalinam un espoir maanaam koo xamante ni am nañ yaakaar ci ndaw ñi ak koo xamante ni itam am na présence bu baax a baax positive ci réseaux sociaux yi poids jëm ci vertu maanaam naka yorin bu baax naka ak ay qualité humaine yoo xamante ni si am nañ ko waaye itam professionnel ab obéissance boo xamante ni itam dafay aveugle maanaam gumba tax lu waxan rek ni nga xamante ni si moo di yoon loolu nag bokk na ci li nga xamante ni Macky Sall moom la taamu ngir fexe rek ba dal di koy jiital ngir mu wuutu ko ci séesam boobee naka conclave maanaam xumtoo bi nga xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar bëgg nañu ko def la carte blanche ak réserve jëm ci concertation à la base vendredi de Macky Sall la ko yéenekaay bi tuddee la question piège du président Macky Sall Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo yéenekaay bi naka fintoon ni ñoom ñaar ñooñee ku nekk nag mën nga see doon koo xamante ni si moom la Macky Sall war a jiital ñu jiitu ci libération wax ci élève bi nga xamante ni dañ koo gaañoon ci bët ci jamono bi nga xamante ni si ñoo ngi amal ay manifestation ca lycée Malick Sy ci atum 2018 nag yéenekaay bi naka ne naka ka mu condamné moo di état bu Sénégal fi mu ne ni nag war na fay lu tolloo ko 100 millions élève boobee tudd nag Amady Touré yéenekaay bi ne ci ab décision boo xamante ne ko rendre nag 20 juillet dernier bi ñaar fukki fan ci weeru juin bi ñu dal dee génn tribunal nag la mu engagé rek moo di la responsabilité de l'état ne état nag moo ko war a fay gone googee si jamono joojee moom ca Kaolack askan wa yeewu ca kaas nag ñoo ngay wili pande ONAS fintoon yi amul dara loo xamante ni liggéey nañ ko foofe ndox maa ngay bulee fu ne la ñuy waxee fu ne la ñuy génnee di candidature Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle 2024 la guerre des tranchées fintoon yi naka xaatim naka war a jox nag ki nga xamante ni si moo war a jiitu topp naka ci gannaaw gaay yi yéene kaay bi ne parti socialiste fintoon yi daanaka booy xool passeem nag daanaka galgal na ko Moustapha Niasse en patriarche série de réunion ak discussion yoo xamante ni si moo nga taa dëkk nag moo nga taa jeex nag yéene kaay bi ne l'évidence nag luñ ci mën di wax ne de la primature au palais nag Amadou Ba balisé nañ ko maanaam fintoon yi nag Amadou Ba la gaay yi jàpp ne moom nag yoonam leer na nañ ngir mu gën a jiite nag li nga xamante ni si moo di coalition Benno Bokk Yaakaar Vox Populi ne lu mu ci doon lu naka candidat Benno Bokk Yaakaar boobu muy Amadou Ba muy keneen naka ni ko ajuma ji danañ ko xam ndax fintoon yi nag ajuma jooje la ñu war a xumtoo nag waxtaan ngir xool rek ana kan rek mooy jiite coalition Benno Bokk Yaakaar bés bi la journée si jamono jooje waa Pastef naka joxe nañu rendez-vous le 15 naka ngir seenu candidat boobee waxe ndaje mu rëy naka la ñu bëgg ngir tabb ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko yéenekaay bi de bés bi la journée investiture par contumace ndax boo moytu nag Ousmane Sonko du fa dal dee nekk El Malick Ndiaye ci biir yéenekaay bi ne lu munte xew naka loolee moom Ousmane Sonko dina ko teewee le leaderu Pastef naka risque ab invalidation il n'est pas révocable de ses fonctions maire malgré sa condamnation bés bi la jour xëy na si xaatim lu bëree bëri lii bëri bo jaaxal gaañi nag les échos yéenekaay mu ngi koy xëy di fësal moo di immigration illégale maanaam tukki gu jaaruk si yoon nag yéenekaay bi ñu tolloo ko 300 migrants yoo xamante ni si dañoo jóge woon Sénégal ngir dem ca bitim réew ñoom nag dal dinañoo ne meles naka kenn gisatul leen ci biir géej kon tukki géej gi mu ngi am ba léegi tàggat yaram wax naka ci stade yéenekaay mi dikkaat ci Sénégal Algérie bi ñu war a jànkaarloog niki fukki fan ak ñaati weeru septembre foofee ci tam ñaaju yéenekaay bi ne ab gala la boo xamante ni daanaka booy xool revanche dëgg naka moo si dal dee laxasu Sénégal Algérie match jongante xaritoo la war a amee fii ci Sénégal ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg